Salaam alaikum. Mangi ñaanal ñepp ci momu jullé ñepp ci momu barak. Képp ko gis vidéo bi amal né mangi ñaanal ñepp mo tax momu mëna wax tur kenn. Képp ko Yalla def bo nga gis vidéo bi na la lay ñaanal xamal na mangi lay ñaanal. Yalla na Yalla defal jamm may la guddu fan bañ fekké aduna yu bari bari ci barka Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yalla Yalla may wergu yaram bu fekke amo wergu yaram yalla Yalla may wergu yaram bu am nga wergu yaram yalla ko Yalla baye ci barke Muhammad sallallahu alaihi wasallam Yalla may la mujju ju baax lepp lo sumbu yalla nako Yalla antan Yalla def ko Yalla mutti la ci bot bu ay namagn bu ay lepp lo xamanté dal lu baaxu la Yalla mutti la ci barke Muhammad Yalla ubbi buntu wo sek Yalla dimbal suñu njabot.